asalaamaaleykum sama gars yi Omzo TV officiel technologie en wolof nuyu naa leen ziar leen te leen jaajëfal bu baax a baax di la wax rek comme d'habitude yow miy doog a tombé si chaîne bi wala si vidéo bi abonnel te nga bës cloche notification bi te ngeen di like vidéo yi baax ndax moo nuy gën a may doole suñu chaîne bi si biir YouTube bi tey nag dañ leen indilaat beneen astuce bu am solo naka ngay désactiver wala nga activer loo si bëgg a def rek nga def ko si par exemple da ngay gis nit branché téléphone am di chargé mais da nga remarqué bi mu ko branché di chargé ba léegi téléphone bi écran bi du fay quoi noonu lay tàkk rek wala gërëm xëy na dina chargé mais écran bi du fay maanaam day continuer noonu rek du tàkk loolu la ñuy ñëw boo ko bu fekkente ne yow daf la arrivé wala nga gis ko xamante ne si ne dafa nekk si téléphone nga bëgg nga naka nga koy désactiver en plus yow tamit bu fekkente ne da nga kaa bëgg a activer naka nga koy activer ñoom ñaan yëpp c'est la même chose ñoo yem quoi loo si bëgg rek naka nga koy defee na parfois loolu da ngay gis ay nit dañuy branché seen téléphone mais écran bi day tàkk noonu rek du fay buñ ko xasee ba branché rek day tàkk noonu rek du fay loolu nag boo ko bëggee désactiver lu facile la lu yomb la fekkente ne da nga kaa bëgg a activer tamit comme noonu bala vidéo bi gudd day ñëw dem suñu paramètre moo nekk nii ñu cliquer si suñ cliquer suñ paramètres dañuy défiler nii descendre si suuf ñëw fii système pour loolu nga mën kaa am nag option développeur bi fi yow bu fekkante ne amu ko am na vidéo def nañ si su ma juumul 2 vidéo yoo xamante ne si ne wax nañ leen nag ngay activer option développeur bi wala développement si yenn téléphones yi wax nañ la nag ngay def ba activer ko si sa téléphone mu am si na option développeur bi wala développement bi dafa am option yu bëree bëri xamante ne si ne ay fonctions yoo xamante ne si ne day am si téléphone te foo activer option développeur bi doo ko mën a am te si biir option développeur boobu la fonction yu bëri nekk si quoi moo tax daan leen coller lien vidéo boobu si suufu description vidéo bi soo si cliquer di nga mën a xam naka la ñuy def ba activer option bi muy feeñ si sa téléphone. voilà léegi dañuy ñëw ñu cliquer si option pour les développeurs pour ñu si cliquer moom fii bëri na ay astuces yu ñu fiy def non moom bëri na astuce trop sax voilà léegi. buñ cliquer nan si kawam ba mu ibbi ko nii lan la ñuy xool rester écran la ñuy xool rester écran am na loo xamante ne si ne bu dee yeneen téléphone yi day def active toujours quoi lay def mais rester active boo xoolee mi ngi lay defal ni si bind mu écran bi si suuf mi ngi lay defal écran jamais ouvert lorsque déchargement maanaam lii heure boo ko activé booy chargé sa téléphone maanaam écran bi du fay day tàkk noonu rek même fekkante ne yow da nga gis comme dal xamante ne si toujours dañuy bëgg ku leen koy dindi loolu yomb na sa facile da ngay ñëw rek nga désactiver fii bu fekkente ne da nga bëgg a activé da ngay ñëw nga activé fii mooy waral heure boo branché sa téléphone day tàkk noonu rek du fay booy chargé lumière bi day tàkk noonu rek te parfois xëy na am na ñu muy draas fekkente ne tamit da nga gis kum dal nga bëgg nga dindi da ngay ñëw def comme nii rek fii nu jaar soo ñëwee nga désactiver ko léegi ñun baa ñu activer ko noonu la neexati mën nañ kaa désactiver option boo si bëgg rek boo ñëwee fii da nga koy mën a defal ki nga bëgg a defal loolu quoi moo nekk nii ngeen xàmmee ko ba fii nag pour ngeen mën fee ñëw comme ni ma leen ko waxee si commencement vidéo bi rek il faut ngeen dem activer seen option développeur ngeen mën a am accès si biir foofu seen option développeur bi def nañ si 2 vidéos daan leen coller 2 vidéos yëpp si suuf description bi pour bu leen demee foofu ngeen xam naka la ñuy activer option bi quoi option bu am njëriñ si téléphone soo bëggee yenn ñi xamante ne si ay fonctions yi xamante ne si mi ngi sa téléphone da nga bëgg koy activer option bi ngay activer si sa biir paramétrage téléphone si biir système bi ndax ngay maanaam accès si biir option yooyu quoi voilà j'espère que na gars yi astuce bi leer na wax na tamit dañ leen fi indilaat beneen astuce boo xoolee ES bi am na beneen nouvelle fonction yoo xamante ne si nouvelle mise à jour après dañ leen si ñëwal benn vidéo war leen activer leen ko ñëwal ay fonction tamit yu si nekk incha allah voilà j'espère que na gars yi astuce bi leer na di leen wax rek comme d'habitude ngeen wéy di abonné tey partager tey like vidéo yu baax a baax ndax moo ni may doole si biir YouTube bi di leen dig daje rek à la prochaine vidéo incha allah.